Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. tey nag ñu ngi fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel ci 8e édition bu waa Express Bawal Challenge du show léegi ñu fas yéene ñëw fii nii wan leen concert bi nu muy demee programme bi nu muy amee dara du leen fi manqué invité yu bees yi invité yi nga xam ne dañ leen a invité ci programme bi ku ci mel ni Akhlou Brick ku ci mel ni Safari ku ci mel ni El Maestro ak ñeneen ak ñeneen ak ay surprise yu bees tàkk fii lay xewee ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel kon bu leen tardé dara topp leen Baolcom ndax Baolcom day génnee lépp dara du leen raw. Salaamaaleykum madame nakamu madame nakamu. Oui, ça va, maa ngi fi. yaa ngi sañse. Ah, merci beaucoup. da nga mignonne. Ah, merci. da nga ñëwoon tey ci Bawal seetaan si waa Express. Seetaan si waaw dama ñëwoon seetaan si ñëw bëgg nii rek am. mais da nga sañse de. Ah, merci. dafa mel ni programme bi doo ci tubee de caaya nga ci. Ah, waaw duma si tubay caaye laa ci ndax doomu Bawal laa mënuma ci nekk silip. Dëgg neexul. sinon ana monsieur. Non, célibataire. ah du bakkal laal ni nga mignonné nii. cameraman soo paree nga ñëw wax ak moom. Célibataire laa de. sinon. Ça va nii. événement mu ngi neex wala pas encore. Waaw mi ngi neex ñi melu xeere rek xale yi laal bil ma cëpp sama robe bo yow ñi melu tàng. dégg pareegu ma de yow sedd bi nga cëpp sa robe yëgoo sedd bi. yëguma ko ñi melu xeere rek. mën naa xam tur bi. Awa Bousso la yaayu Fall. yaayu Fall dëgg neex. Dëgg neexul. may wax waa Baolcom. ah kontaan rek kontaan si yéen vraiment. merci beaucoup. ok de rien. beneen yoon. waaw d'accord kon ñu daal di dem tàllal micro ki ñuy wax ci jéem Papis sànq gis naa ko ci kaw muy yëngal di sëngale peut-être que ne moom événement bi di ci tubee ngandum caaya la ci damay dem tàllal ko micro laaj ko mu wax ma tuuti moom lan la ci événement bi kon cameraman let's go Papis. Sandaya siyaar naa la bu baax di la bëggee di bëggee sa caméraman bu baax a baax. waa sànq maa ngi la gis ci kaw podium bi ngay yëngal di sëlle di xappi di def yëfu jinne tout ça am nga da ngaa boo loo def da lay jàpp lan nga sekk ak waa Express say ba mu jaral la nga sonn ñëw teew këppi nii gis naa la depuis boobu yaa ngi ci événement bi. Voilà, merci beaucoup encore une fois de plus Sandaya donc maa ngi nuyu waa toute la population diourbelloise à travers Baolcom di leen jaajëfal aussi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def fu événement am waa Njaareem bokk ko yéen a ngi ci. Express bon c'est une longue histoire tey su ma ko bëggoon a expliquer si gàttal rek am na si ñu bëri ñoo xam ne bi si mel ni Selmaine ñu ñoo bokkoon classe sama camarade de classe la donc Jaamaan aussi sama waay la bu ko defee ñu am li nga xam ne moom mooy Baol Challenge Show chaque année dañ may invité en tant que DJ ak yeneen aussi dañ ko si dox avant événement bi di ñëw moo tax ren ma ñëw joxe li nga xam ne moom mooy sama partition li nga xam ne moom laa leen di jàppalee muy sama voix bi ma am ma ñëw tey teg ko ci li nga xam ne moom mooy concert bi daal di doxal première partie. waaw elle est super sublime madame waaw. jëlal nga daw xool demal waaw. madame taxawal li ngay fecc yàq tey. ah gis nga kontaan rek soulagé. mais da ngaa mignon. xam nga ñun Diourbel lañ dëkk. dañoo am fierté Diourbel. mooy loolu noonu moo tax suñu xol a sedd rek bi ñu def duñ ko tay. moo tax nga laal sa tikki nii rek def sa lii ñëw. loolu dama ko simple rek. waaw ñun Diourbel lañ dëkk tamit nag c'est normal ñu ne lii. ah oui. da ngaa sañse mais ni nga ko doxalee yaa ngi mignon. ñu leen di woon ci événement bi. ça va on vit bien. da ngaa ñëw seetaan si wala da ngaa ñëw foo wala da ngaa ànd ak monsieur. dama ñëw seetaan si. dama ñëw aussi divertir aussi. xëy na àndal. événement mu ngi neex. waaw mooy neex de. mu ngi neex bu baax. waaw mooy neex bu baax de. on prend du plaisir. mais est-ce que xam nga sañse nga. ah merci. tur bi. Mami. Mami Ta. nuyul waa Baolcom. waa Diourbel yëpp maa leen nuyu. ça va. madame. Oui. madame Sinap. Oui. yaa ngi mignon. mu ngi baax. mu ngi baax. da ngaa ñëwoon seetaan si. waaw damay seetaan at bu jot.
affaire baa ngi neex. mais merci. nuyul waa Baolcom. nuyul waa Baolcom. maa ngi nuyu waa Baolcom. monsieur naka mu. waaw sant yàlla bu baax a baax waaw en fait ñu ngi sant yàlla bu baax di ko am contentement quoi ci interview bi tamit mooy loolu waaw di sant waa Diourbel aussi parce que yaakaaroon ne concert bi du mel ni parce que gis na ne gars yëpp génn neen ñëw jàppale seen doom seen artiste Diamance parce que gis neen tey affaire bi ñu demee yàlla bi mu doon taw mais gis nga gars def ne le tout pour génn waaw ñëw pour dooleel seen artiste waaw mais ñu ngi leen sant daal di nga xam ne lépp ñoom la daal mooy loolu. léegi mënoo wax benn place te bàyyi ñam maxi wala da ngaa boo. waaw non ñun xam nga ay faramaare leen ñun bu ñu wax duñ réglé yaa ngi xam dañuy sembere rek. moo tax yaa ngi def boo waxuñ la ko. ah. waxuñ la yaa ngi boo. ah xale dañaa soxor xale mooy loolu xale dañ lay gis nga def boo sa mbir dina ko wax. da ngaa boo ba yàqu maa la ko wax. oh merci beaucoup waay ah kon waxoo xale da ngay wax xale ne leen double pro daay. naka nga gisee événement bi. waaw no événement bi moom wax dëgg fa yàlla neex na trop neex na macha allah parce que bett nañu tamit affaire bi yaakaaroon du demee nii parce que programme bi nu mu demee nii ak gàllankoor yi si am genre mooy loolu quoi mais ñu ngi santaat daal ñu ngi santaat yàlla di wax ne gars yi génn neen bu baax a baax doole seen artiste quoi mooy loolu waaw. waaw d'accord ñoo ko déggandoo kon au revoir bye bye ba beneen yoon. waaw di leen wax leen am leen jàmm rek waaw yàlla def jàmm rek yaa gën a xam mooy loolu naa si kontaan si yéen tamit mooy loolu. merci beaucoup. waaw mais d'abord di féliciter encore une fois Express quoi di rafetlu encore initiative bi et que affaire bi mu ngi cool mu ngi nice quoi yaa ngi jàpp rek. nan nga gisee concert bi. waaw concert bi moom nice bien vrai que taw bi mais Diourbel ñëpp gën si wuyu si gars yi ñu xam lépp ñoo ko bokk quoi franchement. tur bi. Omar Design Boy Diourbel. Omar Design Boy Diourbel lan ngay wax waa Baolcom. waaw waa Baolcom di leen ñaanal rek di leen remercier parce que gis nañ job bi ñuy def mu ngi nice bu baax a baax ñëpp ñu ngi teg seen bët quoi wan loob rek si ñoom. waaw dafa mel ni concert bi mu ngi jax mu ngi neex parce que ñëw naa fekk fi benn équipe ay garçon yu beau yu jantal yu taxawee nii ci côté bi nii xam naa xale jigéen ñi la ñuy 15 damay dem laaj leen rek ba xam monsieur naka. ça va. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax a baax. tey gis naa la ci événement bi loo fi ñëwee xale bu jigéen nga àndal wala madame wala da ngaa doxantu si rek. anduma kenn bopp laa àndal. affaire solidarité yooyu mooy lan. sama copain la àndal sama copain booy. waxuma la waxu copain ana xale bi. xale bi ñëw tey damaa fase. ñaata nga ci am. benn fase na ma. kon yow mun ngaa dem tëddi te xam ne bokkoo ci événement bi. Mbadou. bul ma ree tontu ma. non damaa ñëw fii sama xol di sama stress. da nga amee stress. waaw damaa amee stress ba ma booy bàyyi ba tey damaa amee stress. waaw. kon booy bi bu dee yaa ngi koy dégg nee na nga ñëwaat na da nga koo bàyyi bu amee stress. war naa ñëwaat dëgg yàlla bàyyi ba décembre bàyyi moo ñaaw na lool. noo gisee concert bi. neex lool dëgg yàlla neex na lool suñu xol seet na dëgg yàlla. ok merci beaucoup kon ñoo ko dégg. ñooy àndandoo. la bañ na ma bañaale ndax ñun ñaar ñooy àndandoo. salaamaaleykum. salaam. tur bi. Momo l'international jënd laajte. Momo international jarul laajte. waaw. pour lan. maay borom Diourbel. man de xaw ma la woon. ñàkk ma xam wóoru da nga laajte. Momo tey ñu gis la fii ci événement bi da ngaa ñëwoon seetaan si wala fexe sa xol wala bégee. dafa ci saf. di ko toroxal seetaan. waaw oui madame. yaa ngi boo. wax la waay naxoo ma. feccal tuuti feccal tuuti. naka mu. sant lépp jaam. yaa ngi noos. oui maa ngi noos waaw. yaa lay
est-ce que dëgg la. ah est-ce que dëgg la. yaa may classe loo de. wayu ma ko de. non man Baba dama koo bëgg. man wayu ma ko. Baba Ndiaye dama koo bëgg. damay laaj ndax est-ce que moo am wala amul. waaw moo fa tey kay li loolu. ngi Dakar. dëgg la. waaw mais moom sax bañu ko. moom sax bañu ko. bañul loolu. way ko. Baba Ndiaye. moo tey dëgg Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.